alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa ñu desiwaat ak suñu téere al aqidatul wasitiya li cheikh al islam ibni taymiyat rahimahullah war a dikk incha allah ci suñu bind fanweer ak juróom-ñeent nekkoon ci bind bi jàll ci wàccuwaay waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna wal jamaa moo xam le ni ahlu sunna wal jamaa dañuy bëgg waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di fare ak ñoom di sàmm ca ñoom ndenkaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon yawma gadiri xum udakkirukum allaha fi ahli beyti maa ngi leen di fàttali yàlla ci sama waa kër maanaam di leen dénk ragal yàlla ci waa këram te mooy jox leen orma ji leen yàlla jox ngiruk jige ñaale gi am digganteem ak ñoom mu waxoon mu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni yàlla dafa tànn bani ismail tànn ci bani ismail kanaana tànn ci kanaana xuraysh tànn ci xuraysh bani hashim tànn ma ci bani hashim loolu di tegtale ni kon mooy tànneefu tànneefi waaye di tegtale it wàccuwaay boo xam ni ay jige ñaaleem ñi ko gën a jige di bani hashim am nañ ko ci kaw fa nga xam ne fa lañ soqi ko muy waa xuraysh ñi ci des di leeral tamit wàccuwaay boo xam ne xuraysh am na ko ci yeneen giiri arab yi nekk ñi nga xam ne ñoom it ay tànneef lañ ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni al a'immatu min quraysh loolu di wane seen ngëneel ci kaw ñeneen ñu dul ñoom ci ñi nga xam ne ñoo di al arab wala ajam aydan kon loolu di wone wàccuwaayu waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam ahlu sunna wal jamaa taxawaay bi nga xam ne moo ci yàlla ngir ni borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko dénkaane ab yonentaam sallallahu alayhi wa sallam jotri leen ko naka noonu tamit li nga xam ne mooy wàccuwaayu waa kër wala boog soxna yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ñoom it ci waa këram lañ comme li borom bi subhaanahu wa taala wax ni innama yuridu allahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathira ñoom it ahlu sunna wal jamaa dañuy fare ak ñoom bëgg leen ormal leen gëm ni ñoom kat ñooy nekk soxna yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci àllaaxira comme niñ ko nekkee fii ci àdduna loolu di lu sax ci juróom-ñeenti soxnaam yi nga xam ni faatu na bàyyi leen fii ak ñaar ñi nga xam ni faatu nañ bàyyi ko fi muy fukk ak benn ñi faatu bàyyi ko fi di xadija mi nga xam ni moo jur ñi ëpp ci ay doomam bal juróom-ñaari doom yi am juróom-benn yi moom mooy seen yaay di ki nga xam ne moom la njëkk yor te yoratul keneen ba ni mu faatoo di ki ko njëkk a gëm nekkoon koo xam ni ku amee wàccuwaay bu kawe la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dagaral ko dimbali ko jàppale ko naka noonu ku mel ni Zeynab bint Xuzayma moom it kenn la ci soxnaam yi nga xam ni faatu nañ njëkk ko maanaam moom ak Khadija waaye bokk ci ñooñu nga xam ni am nañ wàccuwaay bu kawe ànd ak ni ñoom ñëpp sax am nañ wàccuwaay bu kawe waaye bokk na ci gën a fees mooy sunu yaa Aïcha radiyallahu anha bintu Siddiq mi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci moom ni ngëneelam ci jigéen ñi comme ngëneelul soos ci mboolem ñam yi kon ginnaaw bi nga xam ni borom téere bi leeral na taxawaay ahlu sunna wal jamaa ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak seen taxawaay ci waa këram ak i soxnaam mu leeral taxawaay bi ñu am nag ci ñi nga xam ni
dañoo taxawut taxawaay bi yey ci ñooñu loolu di wone ni kon yoonu ahlu sunna wal jamaa mooy at tariq al wasat yoon bi nga xam ne mooy bi diggu doomu bépp yoon boo xam ni nekkoo yoon bi diggu doomu ñoom dañuy safaanoog yow ngir ni saa bu ñu jàppaloog yow kat daal di wàcc yoon woo nga xam ne mooy yoon wi diggu doomu maanaam ku bëgg a nekk ala wasati tariq faaw nga bàyyi ki nga xam ni dafa wàcc yoon wi soo jàppaloog moom rek dana la xëcc wàcce li nga xam ne moo di yoon wi kon nag ginnaaw bi ñu faree amee li nga xam ne mooy alwalaau wal mahabbatu li ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa li ali baytihi maanaam saxaabi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak waa këram ñi nga xam ne soxnaam ci lañ bokk dañoo daal di nag dañ ci ñi nga xam ni ñoom la leen seen borom subhaanahu wa taala dénk ca ñooñu def ñu ko moo xam ña nga xam ni dañoo ëppal ca ñenn yeesal ca ñenn loolu tax mu ni kon wa yatabarra'uuna dañuy dañ min tariqati rawafid ñoom ahlu sunna ci yoonu rawafid mu làmboo mboolem seeni pas-pas muy lañu fas ci saxaaba yonente bi alayhi salaatu wassalaam ci mànkil leen ci bañ leen ci seeni xol di leen ŋàññi ci seeni làmmiñ waaye maanaam ci la nga xam ni seenu yoon la ñoom rawafit ci ëppal gu ñu ëppal ci ahlul bayt ndax lislaam diinun wasatun borom bi subhanahu wa taala wax ne wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata xeetu lislaam xeet la wax ni wasat la la guluwa fihi wala tafrit mana ëppal nanguwul ëppal nanguwut yeesal kon arrafida ci benn wàll dañoo ëppal ci beneen wàll ñu yeesal ci ñi nga xam ne ñooy saxaabi yonent bi alayhi salaatu wasalaam seeni xol fees dell ak mbañeel ñeel leen seeni làmmiñ timit di génne wax ju bona bon jëm ca ñoom seeni loxoy di bind ay wax yu bon jëmi ci saxaabi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ne hum xayru nnaasi baada al anbiya ñooy ñi gën ci nit ñi ginnaaw yonente yi alayhim salaatu wassalaam kon ku leen bañ loola dafay wone mbonte goo xam ne si ni gu rëy rëy la waaye ëppal tamit ci waa kër yonente bi alayhi salaatu wassalaam donte la nekkoon cosaan ñoo ko def aw yoon la rek wu ñu bëggoon a jël ngir jaxase li nga xam ne mooy diiney lislaam waaye am ñu leen ca topp ba loolu mujj nekk seen pas-pas waaye ala kulli xaal loolu nekk lay ñel leen ndax téere borom bi subhanahu wa taala mi ngi fi war ko jàng war a xam la ca nekk war ko topp muy jàngale ak diggu doomu ba kenn ku ne ñu wàccele wàccewaay bi nga xam si moom mooy ci yow duñu ëppal ca kenn duñu yeesal ca kenn kon dal ahlu sunna wal jamaa bokk na ci seen yoon mooy dañuy dañ ci yoonu rawafit ndax yoonu rawafit nekkut yoon woo xam ni wu diggu doomu la te comme ñoom dañoo nekk ñu diggu doomu faw kon ñu daal di séparé wu soriante ki diggu doomut ñi nga xam dañoo nekk ca mbooy ga mënoo jàppale ak ñoom di nekk ci digg yoon wi kon li romb dal mooy seen taxawaay ci saxaaba yeeg waa kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo di alwalaau lahum wal mahabbatu lahum farek ñoom féeteeg ñoom lii nag kon di ñaareelu qism bi nga xam ne mënul ñàkk moo di albaraau min tariqati rawafid wa amsalihim mooy ñi nga xam dañu safaanug ahlu sunna wal jamaa maanaam ngir ñu mën a nekk ahlu sunna wal jamaa faw ginnaaw bi ñu jëfee li leen seen borom subhanahu wa taala digal faw nag ñu bàyyi la nga xam ni moom la leen tere te loolu dafa caa bokk mooy ñuy jaxasoog ña nga xam ni lañu fas ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam
fas ko ci waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkut pas-pas bu wér nekkut pas-pasu lislaam du pas-pasu alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon mu ni wa yatabarrauna dañuy dañ min tariqati rawafid ci yoonu rawafid alladina ñi nga xam ni yubghiduuna alsaxaaba dañuy bañ saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca seen xol wa yasubbuunahum ñu leen di ŋàññi ci seeni làmmiñ kon loolu misaal la mu cheikh bi tudd ci tarixatu rawafid waaye comme niñ ko leeralee tarixatu rawafid ëpp na loola ndax daf caa bokk maanaam lii mooy al tafrit wal jafa gi nekk ci ñoom ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye tuddul li nga xam ni moo nekk ca ñoom ci al xuluwu wal ifraat fi ahlil bayt waaye loolu tamit ci seen yoon la kon lii misaal la rek maanaam melal la goo xam ni dafay melal len ni pas-pas yi ñi nga xam ne ñooy rawafit waaye seen pas-pas ëpp na li comme niñ ko waxee maanaam bi ñu yeesalee ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy lu bon di loo xam ni bokkut ci lislaam waaye dañoo ñëw kon daal di ëppal ci ñi nga xam ne ñooy ahlul bayt muy ñaari mbir yoo xam ne benn baaxu ci ñaari yëpp lañu boole mu teg ca ni wa min tariqati nawasib alladina yusuuna ahlal bayt mu ni ahlu sunna wal jamaa dañuy dañ ci yoonu nawasib alladina yi nga xam ne yusuuna dañuy lor ahlal bayt waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala lenn ci ñoom bi qawlin ci ay wax aw amalin wala ay jëf kon bi nga xamee ni ar rawafid dañoo yeesal ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ëppal ci waa këram am na ñoo xam ne ñoom dañoo ñëw yeesal ci waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam ka annahum ala tarafay naqid ñee dañoo jaar fee ñee jaar fee waaye kenn ku ci nekk yor yi nga jaar nekkul yoon woo xam ne si nii bu baax la da nga wàcc ci digg yoon wi kon li yey mooy li nga xam ne moo romb te ahlu sunna wal jamaa taxawaay boobu mooy seen taxawaay ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu nekk ñoo xam ni seeni xol mucc na ci bañ leen waaye seeni làmmeñ mucc na ci di leen ŋàññ wuute ñi nga xam ne ñooy rawafid waaye tamit ñu ormaal waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam wuute ñi nga xam ne ñooy annawasib muy ñi nga xam ni nasabul adawata li ahli bayti nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy dañoo samp ak noonu ñeel waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen lor ci ay wax wala ay jëf kon ñaari mbir yooyu maanaam dafa bokk ci yoonu ahli sunna wal jamaa mooy dañ ci képp koo xam ni jaaroo ci digg yoon bi moo xam ñi mu tudd ca ña nga xam ni ñoom lañ njëkkoon a xam wala ñi ñëw jaar seenu yoon nekk ñoo xam ni it dañuy dal ci ñenn ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam donte sax askana woon ci ñi nga xam mooy arrafida comme niñ ko xamee tey min al ixwaan al muslimin ku mel ni ki Sayyid Xutb bind ay wax yu ñaaw ci ab lim ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ca Muawiya ibn Abi Sufyan bokk na ca Amr ibn al-Aas bokk na ca Abu Sufyan ci boppam naka noonu Abul A'la al-Mawdudi ñooñu nga xam ñooy kàngam inda al ixwaan al muslimina wa sururiya nga xam ni seen pas-pas bi nga xam ni tey ci la ñuy sukkandiku di def ay njombe di indi ay fitna di woo nit ñi ci lu wuute ak li nga xam ne moo di wateb alxuraan ak sunna ñooña tey ñu ci baree bari ñoom lañuy def ay kàngam ñoom lañuy déglu ñoom lañuy jël seeni wax kon ñoom ñooñee tamit minal muasirin dana yee ñu leeral seen wàccuwaay ba képp koo xam ne bëgg nga jaar ci yoonu ahlu sunna wal jamaa nga dañ ca ñoom ba set wicc dañ ci képp koo xam ne yaa ngi leen di yëkkati di leen rëyal di leen duufal di maanaam propagande seeni wax di ko tas ci umma bi nit ñi di ci loru ci seeni pas-pas ak ci seen li nga xam moo di daawa kon mu ni wa yumsikuuna amma shajara bayna saxaaba
ba tey ci taxawaay ahlu sunna wal jamaa mu ni wa yumsikuuna dañuy noppi amma ci li nga xam ni shajara xew na bayna sahabati ci diggante saxaaba yi maanaam xewoon na ci diggante saxaaba yi ci ay mbir yoo xam ni bokkut ak li lislaam bëgg di loo xam ni ay mbir la yoo xam ni islaam gërëmu ko waaye lan moo tax ñoom ñu cay noppi cheikh bi indi ni ci ay faram-fàccee yu bare bari maanaam du yey ñuy xiyaas ñëw seen ginnaaw ci ñoom ci mbir yooyu nekkul loo xam ne fa xewante ñëpp waaye amoon na ci benn ci ñoom ñu mu xewoon ñooñu nag deesu leen xiyaas ak ci ñëw seen ginnaaw te nekkuñu comme ñoom nekkuñu ay saxaaba amuñu soxba gi nga xam ni moom la asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam am kawe ko ñëpp kenn yëmut ak ñoom ginnaaw al anbiya maanaam ginnaaw yonente yi doomu aadama yi amu ci kenn ko xam ni dab nga saxaaba yi wala nga yem ak ñoom kon nag kenn du xiyaas kenn ci ñoom ca mbir yooyu nga xam ni xewoon na ndax loole kat ñu bari ci ñi nga xam ni dañoo jaar yoon wu wuuteeg yoonu ahlu sunna wal jamaa tey jii ca yooye xewoon dañ ci profito di wax ni lii kat saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na ñu ci jaaroon kon masail yi nga xam ni ñoom tey mu lañuy indi di ko delloosi ngir taal li nga xam ne mooy fitna ci biir jullit ñi dañuy bëgg a laytoo ñooña ñu leen di xamal ni leen qiyaas seen bopp ci ñooña qiyaasun maal faariq ngir mbir yu bare bari yoo xam ni ku seetantalaat li ci cheikhul islam indi da nga xam ni ku xiyaas ca bopp ca ñooña da nga xiyaas boo xam ne xiyaasun fasid bokk na ci moo di ñoom kulluhum udul ñoom ñëpp dañoo maandu ahlu sunna wal jamaa dañoo saxalal saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wassalaam al adala loolu nag la muy tekki moo di kon mucc nañ ci lii di al fisq te moom moo di def loo xam ni maanaam ak kàccoor lañ koy jàppe nga xam ni kooka la mu def maanaam du nekk loo xam si ne ñu koy jéggal maanaam ci attee ko ni moom faasiq la loolu kenn du ko wax ci saxaabi yonent bi alayhi salaatu wassalaam te ku dul ñoom seen ginnaaw loolu yewet na ci yow donte njuumte mën na am ci ñoom loo xam sax mën na bañ a tege ci loo xam ne li ci xaal la comme ni ko cheikhul islam leerale kon daal ahlu sunna wal jamaa dañuy noppi ci la xewoon ci ay xare ci ay wuute yoo xam ne si yu leer nañ la mu daal di gën a indi faram-fàcce loolu mu ne wa yaqulun dañuy wax inna hadihi al athar moo di athar muy xibaar yooyu nga xam ni yu ñu toxale la fi masawihim al marwiyati maanaam yu ñu nettali fi masawihim ci seeni ñaaw maanaam jëf yoo xam ne du yu rafet du lislaam du loo xam ne lislaam bëgg na ko mu ni min am na ci yoo xam ni maanaam ci athar yooyu muy xibaar yooyu ñu toxal jële ko ci ñoom di leen ko askanele min am na ci loo xam ni huwa moom kadib ay nar la min ma huwa kadib am na ci loo xam ni ay nar la maanaam ay sos la yu ñu leen sosal waaye nekkul lu am nekkul lu ñu def wala lu ñu wax maanaam ci ñañ koy tuumaal mu ni wa min am na ci maa loo xam ni xad ziida fiihi yokk nañ ca wa nuqis ñu wàññi ca am na ci loo xam ni am na cosaan waaye ña ko toxal dañ caa yokk loo xam ni da koy ñaawal te bu ñu dindi woon yokk boobu du nekk lu ñaaw bal lu ñuy mën a nangu la wala ñu wàññi ca loo xam ni dafay ñaawal nga xam ni buñ ko ca bàyyi woon mu nekk lu ñu mën a nangu mu ni wa ghuyira an wajhihi am na ci loo xam naana dañoo soppi maanaam ci anam gi nga xam ne mu la dikke woon ngir rek muy ak taxarif ba ñu mën caa jëlee déggin boo xam ne si ni déggin bu rafetul la wala ñu fas ca ñoom pas-pas boo xam ne si ni bu rafetul la mu ni wa saxiixu minhu
la wér ca li nga xam ne dañ koo toxale ci ñoom di ay jëf yoo xam ne du lislaam gërëm mu ni xum ñoom fiihi ca loolee mahzuruun ñu jàppal ngànt lañ lu tax mu ni imma mujtahiduun musibun ndax benn ña nga xam ne ñoo ko seqoon am ca koo xam ni wala ñoo xam ni dañoo nekkoon ñoo xam ni dañ doon def lijtihaad ci seen jëf joje musiboon a dëppoog la nga xam si ni moo di dëgg ci misaal buñ ci joxoon li xawoon diggante Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wa Muawiya ibn Abi Sufyan radiallahu anhu ki amoon dëgg moo di Aliyu kaana mujtahidan musiban waaye Muawiya radiallahu anhu dañuy wax ni kaana mujtahidan muxtian ci mbir boobu muy loo xam ni am nañ ay firnde ci lislaam bal ci wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ay xibaar yu mu xibaaroon ak mbir yoo xam ne xew na ginnaaw bi ak ku delluwaat timit ci li nga xam ne mooy an nusus asharciya luy wane ni ki nekkoon ci dëgg moom mooy Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu waaye li ñuy fas ci Muawiya ibn Abi Sufyan radiallahu anhuma mooy kaana mujtahidan wa kaana muxtian xam nañ al ijtihaad ka ca dëppoog lay dëgg lan moo di àtteem ak ka ca juum lan moo di àtteem loo tax mu ni wa imma mujtahidun muxtiun wala ñu nekkoon ñoo xam ne dañ doon def ijtihaad muxtiun nekk ñoo xam ne si ni ñu juum lañ mu ni waxum ñoom saxaaba yooyu nga xam ne amoon lu xew seen diggante maa dalika wala boog waxum ñoom ahlu sunna wal jamaa maa dalika ànd ak lii laa yaataqiduun maanaam lii nga xam ne dañ koy def te mooy noppi ci li xewoon ci diggante saxaaba yi ak li nga xam ne si mu lañ fas ci ñoom mu ni laa yaataqiduuna fasuñu anna kulla waxidin ni kenn ku ne min assaxaabi di ci saxaaba ya maazumun ku ñu jël la an kabairi ismi ci bakkaar yu mag yi wa saxaayir ak bakkaar yu ndaw yi bal li am mooy tajuusu dana dagan alim ci ñoom azunub bakkaar yi fil jumla maanaam umuman maanaam bu ñu attee rek ci wàllu dagan gi dagan na ci kenn ku ne man nga juum man nga tàbbi ci njuumte donte seeni afraad man naam am na ci ñoo xam ne borom bi subhanahu wa taala musal na leen ci toggal yi nga xam ne moo di bàkkaar bu mag maanaam fil waaqi man na caa am ñoo xam ne borom bi subhanahu wa taala musal na leen ca loola waaye nag li ñuy wax mooy dagan na ndax kenn ci ñoom nekkutoon yonent ku dul yonente dafay dagan ci yow nga toggal li nga xam si ni moo di bàkkaar bu mag ànd ak ni borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam man na la musal timit ca bàkkaar boobee nga xam ne moom fil waaqi tabbi woo ca waaye nag fil jumla dagan na nga tabbi ca maanaam duñu wax ni mustahil an yaqaa alsaxaabiyu maanaam fil kabira loolu kenn du ko wax ndax ñi nga xam ñoom al isma boobu moo di al anbiya waaye fil waaqi man naam ci ñoom ñoo xam tabbiwuñ ca loo tax mu ne ahlu sunna wal jamaa fa suñu ni kenn ku ne ci saxaaba yi ku ñu muccal la ci bakkaar yu mag yi ak yi nga xam ne moo di ndaw yi mu ni li am moo di dagan na ci ñoom ñu tàbbi ca loole mu ni walahum ñeen na leen min assawaabiqi maanaam ci lu ñu jiital ci ay jëf yu baax wal fadail ak ay ngëneel jiitu gi ñu jiitu ci xeetu lislaam ak jàppale gi ñu jàppale yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba lislaam taxaw sawaan min al muhajirin am min al ansar mu ni walahum ñeen na leen ci loolu maanaam min assawaabiq wal fadail seenu jiitu ak seeni ngëneel ñeen na leen ci maa loo xam ne yujibu day waral maghfirata jéggaluk maa li nga xam ne yasduru minhum mooy génn ci ñoom in sadara su fekkente ni génn na maanaam ci mbir yi nga xam ne lu mën a amee ci ñoom lu mën a soqikoo ci ñoom la ci noo xam ni ci loo xam ne bokkul ak li nga xam ne si moom lislaam santaane ci ay njuumte maana mu di xatta annahum ba ñoom sax yughfaru lahum def na leen jéggal min as-sayyi'aati ci ñaawteef yi maa loo xam ni laa yughfaru def ko jéggal liman ba'dahum ñi ñëw seen ginnaaw maanaam am nañ lu ñu jagoo ci njéggal
lu kenn du la am seen ginnaaw mu ni waxad thabata sax na bi qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci wax yonte yàlla sallallahu alayhi wa sallam annahum ni ñoom xayrul quruun ñooy ngën gi maasi ci xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo nekk ca bopp ba comme ni mu ñëwee ci xadis xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum loolu nassun buy tegtale seenu ngëneel ci kaw kudul ñoom ci xeetu lislaam comme ni ko alquran di tegtale yonte bi alayhi salaatu wasalaam tamit ci ay waxam di ko tegtale feneen borom bi subhaanahu wa taala wax ci ñoom ni fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw balance bi nga xam ni ci li ñuy peesee ngëm wala ngëm gi nga xam ni moom mooy balance bi ñuy peesee yeneen ngëm yi mooy ngëmu saxaaba yi ridwanullahi alayhim ku gëm nañu gëme sa ngëm wér ku gëmut nañu gëme sa ngëm wéradi loolu la muy tekki moo di kon seen ngëm mooy nattukaay ngëm yi muy wane ni kon kenn mun leen a romb balaa sa ngëm di wér faw nga gëm ni ñu gëme wax ni wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sha'at masira borom bi subhaanahu wa taala di xam ne képp koo xam ne xaroo nga wuute ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu dëgg leeree ci yow ginnaaw bu njub leeree nga topp yoon wu dul yoon way gëm ya te mooy yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam ñi nga xam ne waxoon na ci ñoom ñu wuute dana am ci sama xeet yu mat juróom-ñaar fukk ak ñett benn moom mooy ci nekk ca dëgg te boobeekat mooy ña nga xam ne dañuy nekk ca la mu nekk moom ak i saxaabaam kon loolu tazkiya la gu rëy rëy ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon seex bi ni sax na ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ñoom ñooy xayrul qurun mu ne wa anna al mudda min ahadihim ida tasaddaqa bihi kaana afdal min jabali uhud maanaam benn mudd suñ ko waxee mooy loxo ñaari loxo buñ ko boole duy ko bam fees maanaam sa ñaari tenq yu fees loolu moo di mudd mu ni benn mudd ci kenn ca ñoom saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ida tasaddaqa bi su ko saraxe kaana dafay nekk afdala di gën min jabali uhud ci montagne uhud zahaban ci or mimman baadahum ci ñi ñëw seen ginnaaw maanaa ni leen borom bi subhaanahu wa taala doon fulale seeni jëf yëmuñu ca kenn ñu ci féete kaw keneen ku mën a doon ku ñëw seen ginnaaw kon loolu tamit day daal di wane ni kon barkeel goo xam ni seeni jëf barkeeloon na ko wala barkeel boo xam ni borom bi subhaanahu wa taala def na ko ci seen jëf yëkkati leen ci kaw keneen ku dul ñoom ba nga xam ni ab muddu ca ñoom dafay tolloog lu toll ni jabal Uhud maanaam ngir nga tolloog ñoom ci mudd buñ joxe sa ku ci saraxoon mudd ngir nga yam ak moom yow maanaam faw nga def lu ëpp li nga xam si moom moo di montagne Uhud montagne boo xam ne ay kilomètre kon loolu day wane ni kenn mun leen a dab tamu saxit ni kenn mun leen a dab ci loolu nga xam ne am nañ ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo di as-sohba mu ni summa ida kaana qad sadara min ahadihim zanbun fa yakunu qad taaba minhu kon cheikh bi dafay lim ngant yu baree bari yi wane ni saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yomuñu ak keneen ku dul ñoom ba tax na du yell ñuy xiyaas keneen di natt keneen ci ñoom ci ñi nga xam ne dañoo ñëw seen ginnaaw bëgg a amal lenn ci ay mbir yoo xam ne ñoom jaaroon nañ ci di loo xam ne am na texte yu leer nañ yu koy tere ginnaaw wu leeree amatoo sañ-sañ di wuteeg texte yooye rawatina nag sax ngay wëlbatiku di wax naa saxaaba sàngam wala saxaabi sàngam defoon na li defoon na la kon keneen koo def ci ginnaaw it masala bi masala xilaafiya la ngant liñ jàppaloon saxaaba yi lañ lay jàppal ku leen askanale nangam ak nangam faw nga askanale ko diw ak diw ci saxaaba ya ndax defoon na ko loolu mooy li ñu waxoon qiyaasun ma al faariq la yanbaxi
rawatina boo xamee ni si ni dëgg leer na la ndax ngant lañ amoon ñoom amoo ko comme li seex bi jiital moo di leer na ni ñoom dañ nekkoon ijtihaad la ndax dañu wax ne nag la ijtihaada ma nas amaane yow nusuus yi léegi ni mu leer sa kanam ci tere yi nga xam ne ñoom dañ koy def min al xuruj ala al wulaati al muslimin loola amaana am na si ñoo xam ni texte yooyu mënoon na bañ a leer ci ñoom kon nag kenn amatul sañ-sañ di wuteeg texte ginnaaw boo xamee ni leer na waaye boo bëggoon a def ijtihaad tamit te mu leer ni yow mii kat amoo texte waaye nag leer na ni ahlu sunnal jamaa dëppoo nañ ci tere li su boobaa la yee rek moom moo di ni nga tënku ca ijmaa boobe ngir mbir yu bari waroo wuteeg ijmaa waroo wax ne ijmaa boobu maam ijmaa la bu wérut ndax saxaaba yi defoon nañ ko dañ la wax ne déedéet ijmaa boobu lu mën a nekk la ndax saxaaba yi yëpp ak ñoom ba bëgg a xiyaas sa bopp ci ñoom kon mu wax ni thumma ida kaana qad sadara min ahadihim zanbun fa yakunu qad taaba minhu su fekkente ni génn na min ahadihim ci kenn ci ñoom zanbun bakkaar maanaam saxaaba yooyu ñuy wax di nettali ci ñoom ay mbir yu xewoon ñu fekkoonu day nekk qad taaba minhu maanaam su fekkente am na ci ñoom koo xam ne defoon na loo xam ne bakkaar la man na nekk ni tuub na ko aw ataa bi xasanatin tamxuha wala sax def na ginnaaw bi jëf yu baax yoo xam ni faral na ko bakkaar boobee mu defoon ku ne xam na ni alxasanaat yuzhibna sayiat comme ni ko borom bi subhanahu wa taala wax ni in alxasanaat yuzhibna sayiat yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ittaqi llaha xaysuma kunta wa atbici sayiata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan loolu di wane ni kon toftal jëf ju baax ci jëf joo xam ni ñaawteef la njuumte la daf lay faral ñaawteef woowee te ñi gën a yeey nag ci def lu baax ginnaaw seeni njuumte moo di sahaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñooy nga xam ne ñoo gën a yeey tamit ci tuub seeni bakkaar moo di sahaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam maanaam lu ci nekk leer na ni ci seeni melokaan la moo di tuub ak li nga xamee ni si ni moom moo di def lu baax lu far seeni njuumte maanaam koo ci xam ni defoon nga dara mu leer la ginnaaw bi ne lii njuumte la woon la nga xam ne mu lañ xam ca ñoom moom moo di tuub ndax ku dul ñoom sax dafay def loola jaam bu baax bi nga xam ni def na bàkkaar mu leer ko ni li bàkkaar la nekkoon rëcc-rëcc su dellusiwaatee xalaat loola dafay tuub loolu nag saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ci gën a yee keneen ku dul ñoom naka noonu bu fekkoonte ni loolee amut sax ngir ne amaana jàpp na ni loola ijtihaad la dañuy jàpp ni ci jëf ju baax ñoom ñoo ci rawoon ñëpp xeroon lool ci li nga xam ne moo di yiw seen yiw yooyu ñu doon def ginnaaw njuumte ya dafay ñëw faral leen li nga xam ne si ni moom moo di seeni njuumte wala seeni ñaawteef mu ni sax bokk na ca yooyu nga xam ni dana tax ñu wutale leen ak keneen ku dul ñoom mu ni aw xufira lahu bi fadli saabiqatihi aw bi shafaati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ñaari mbir ba tey maanaam su fekkonte ni kenn ñoom dafa bakkaar benn mën na ko tuub wala mu def jëf yu baax mu far bakkaar boobu inal xasanaat yuzhibna sayyiaat wala sax ñu jéggal ko ci ngëneelul jiitu gi nga xam ne si moom la jiitu ci lislaam bi fadli saabiqatihi wala sax bi shafaati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladi hum axaqu naas bi shafaati tinug yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ñaanal leen borom bi subhanahu wa taala tinu fii ci àdduna maanaam mu jéggal leen waaye ñaan goo xam daf koy ñaanal tamit ay saxaabaam mu nekk loo xam daf leen di jëriñ ëllëg fa seen borom subhanahu wa taala mu ni ndax ñoom kat hum axaqu naas ñooy ñi gën a yee ci nit ñi bi shafaatihi cig tinoom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni bokk na ci yooyu nga xam ni sax bu kenn si ñoom defoon naka sudul noonu ba tey mën naa nekk sabab ci ñu faral ko loolu mu ne aw butiliya bi bala'in fi dunya kuffira bihi anhu wala ñu natt ko ci nattu ci àdduna boo xam ni kuffira dañuy far bihi ca moom anhu walif ko maanaam jëf jooje nga xam ne mu la defoon mu di ñaawteef mu di njumte mu ni fa ida kaana haada su fekkente ne haada lii
fi ljawaabi almuxaqaqa afwan fi dunubi almuxaqaqa maanaam ci bakkaar yi nga xam ni maanaam lu leer la ni ñoom def nañ ko maanaam bakkaar yi nga xam leer bu leeroon ni kat kenn ci saxaaba yi def na bakkaar mu leer la ne lii moom bakkaar la tegewut ci ijtihaad maanaam bakkaar bu leer nañ la su boobaa lii ci boppam mën na ca am mooy yi mu tudd nii mooy mën na ko tuub ñu jéggal ko mën naa def lu rafet mu far ko mën nañ ko jéggal ci ngëneelu jiitoom ci lislaam wala ci tinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala sax ñu nattu ko ci balaa boo xam ni dañ ci jaara faral ko bakkaar yooyu ndax balaa yi dañuy far bakkaar mu ni fa kayfa al umuur su fekkente ni lii ci bakkaar bu leer nañ sax li ni kiñ koy tuumaal def na ko lii mën na ci am mu dañ fa kayfa al umuur naka mbir allati yi nga xam ni kaanu nekkoon fiha mujtahidin kaanu fiha mujtahidin maanaam dañ ci doon ijtihaad maanaam leer na ni ñoom saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañu nekkoon kon ijtihaad la in asaabu fa lahum ajraan maanaam wala bokk li gën a not moom moo di la ñu nekkoon ñoom ñëpp maanaam ijtihaad loon in asaabu mu ni bu ñu dëppoog lewer fa lahum ñeel na leen ca ajraani ñaari fay wa in axta'u maanaam buñ ca juumee lahum ñeel na leen ajrun waaxid benn fay benn yool wal xata'u njuumtali maafuur di lu ñu jéggale maanaam ku ca dëppoo bu fekkee li gën a not moo di la ñu doon def ñoom ñëpp ijtihaad la ñaar ñi def ijtihaad te wuute faaw am ku ca am dëgg am ku ca juum waaye ka ca am dëgg dana am ñaari fay ka ca juum am benn fay njuum te la nekk loo xam si luñ koy jéggal kon nag li not moom moo di ñoom lañ doon def ijtihaad la te bu nekkutoon ijtihaad la jiitu moom mooy li mu wax léegi mu ni summa alqadru alladi yunkaru min ficlihim qalilun nadrun maghmurun fi janbi fadail alqawm mu ni ànd ak loolu mooy li nga xam ni kem si nga xam ni danañ ko weddi ci seeni jëf maanaam ñàkk ko jàppe li nga xam ne si moom moo di maaruuf mu ni qalilun nadrun lu néew la maghmurun lu nuur la fi janbi fadail xawmi ci li nga xam ne mooy ngëneelu gaaña di sahaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa maxaasinihim ak seeni rafet seen jëf yu baax min al imaani billahi la ci jiitu di gëm yàlla wa rasulihi ak yonentaam sallallahu alayhi wa sallam wal jihaad mu bokk ci ngëm googe al jihaad fi sabilihi maanaam jihaad yoonu yàlla wal hijrati ak gàddaay gañu gàddaayoon wa nusra ak maanaam dimbali gi nga xam ne dimbali nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ñaari melokaan yoo xam ni ñeel na al muhajirin wa nusra ñeel ñi nga xam si moo di al ansar borom bi subhanahu wa taala wax ne as-saabixuuna al awwaluuna min al muhajirin wal ansar walladina tabacuhum bi ihsaanin radiallahu anhum kon seen ngëneel loo xam ne si nii lu kawe la mu tàgg leen ci ay suwar muxtalifa fi l quran fi surati al anfal ak ci yeneen suwar mu bari lool dama ni ke suratul xadid wax ne ñoom ñëpp borom yi ngëneel lañ donte am nañu jiitu comme ñi nga xam ne al muhajirun wal ansar borom bi subhanahu wa taala wax ni laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaika acdamu darajatan min alladina anfaqu min bacd wa qaatalu wa kullan wacada allahu alhusna kon mu ni wal jihaadi fi sabilihi maanaam min al imaani billahi wa rasul wal jihaadi fi sabilihi li nga xam ne am nañ ko ci gëm yàlla jihaad ci yoonam gàddaay naka noonu dimbali yonent bi alayhi salaatu wasalaam dimbali diineem naka noonu al ilmi naafi te mooy alquran ak sunna wal amali saalih ak jëf ju baax te mooy jëfe alquran ak sunna wa man nadara mu ni képp koo xam ni xalaat na bu baax settantal fi siiratil qawmi ci yoonu gaaña di saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ilmin ku ci xalaat settantal ci akub xam-xam wa basira ak li nga xam ne moo di gisub xol
maanaam xam-xam boo xam ne si nii bu xóot la wa ma manna allahu alayhim bihi min alfadail ak koo xam ne xalaat nga ci li nga xam ne yàlla xéewale na leen ko baaxee leen ko ci ay ngëneel ku def loola dina alima xam na yaqinan bu wóor annahum ni ñoom xayrul xalqi ba'da al anbiya ñooy ñi gën ci mbindeef fi ginnaaw yonante yi laa kaana musul nekk ginnaaw yonante yi wala yakunu mislam te du nekk comme ñoom ginnaaw yonante yi maanaam amul kenn ku yem ak ñoom ginnaaw yonante yi alayhimu salaatu wassalaam ñu wa annahum naka ñoom as-safwatu ñooy ñi nga xam ne ñooy tànneef min quruni hadihi al umma ci maasuk xeet wii di xeetu lislaam alati bi nga xam ni hiya xayrul umam mooy ngën gi xeet wa akramuha di gën gi tedd ci xeet yi alallahi fa yàlla kon loolu day wane ni saxaaba yonent bi alayhi salaatu wassalaam seeni wàccuwaay bu kawe la lii yey ci ki nga xam ne moo di sunit maanaam mu téye làmmiñam ca la xewoon seen diggante kon leeral yi yëpp cheikh mi ngi ko tabax ci wax gi mu wax ni wa yumsikuuna amma shajara bayna alsaxaaba mi aslun azimun min usuli ahli sunna waljamaa al imsak amma shajara bayna alsaxaaba min alxurubi walfitan te suñu làmmiñ ci li xewoon ci diggante saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci fitna ci ñenn ci ñoom ñu noppi ca ngir ngànt yi nga xam ni cheikhul islam tudd na ko soo ko defee da nga daal di xam ni kon ñoom raw nañu te kenn dootu leen dab dee it kenn di sukkandiku ca loola ngir di def lu mel ne loola ngir yu baree bari yoo xam si daf lay wuti la ak ñoom jéem a natt sa bopp ci ñoom natt la sa bopp ci koo xam ne si ni yamu leen te loolu nag dafay waral natt goo xam ni natt gu yàqu la ci li nga xam ne mooy règle yi boroom xam-xam yi teg kon mën nañoo doy lool incha allah ba darsi bi di ñëw ñu dem ci li nga xam ne moom mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa ci li nga xam ne mooy karamatil awliya hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin